bokk na ci itam lam waxoon na inna minal mujrimina muntaqimun mbooleem tooñkat yi sunu war mën a leen buggal kon ci biir mbooleem koo xam ne laal nga ci tukkib sëñ Tuubaa bi ci tooñ gi saaxiir si ku ci laal rek sunu borom jëflante na ak yow loolu moom lu leer naññ la loo xam ne bokk na ca rek ki ñuy wax Louis Moutet mi nga xam ne mi nga gouverneur boobu nga xam ne jamonoy gouverneur par intérim la woon moo àtte woon àtte bi ba génne sëñ Tuubaa réew mi gouverneur boobu gannaaw bi dafa dellu France la dëkk jamono 1857 la judd waaye dafa am dëkk buñ ko faloon ci France mu nekk fa gouverneur fekk dëkk booba dañuy wax montagne boo xam ne wax volcan dafay amoon moom montagne Pelle bisub alxamis boobu mu àtte woon sëñ Tuubaa juróomi fan ci weeru septembre bisub alxamis juróom-ñett fan ci weeru mai 1902 at mi sëñ Tuubaa ñibbisee la montagne ma explosé nga xam ne dëkk ba dafa tàkk moom mu tàkk ñaar fukki junni nit ak juróom-ñett tàkk nañ ci bis boobu lakk ba jeex Sëñ Louis Moutet moom bu fi ne boo duggoon Google tàppe ko gouverneur Louis Moutet dañ la indil histoire boobu nga xam ne France ci boppam ñoo ko bind ci seen histoire nga xam ne ci lakk ko la faatoo ci volcan boobu loolu kon ñi nga xam ne ñaari sénégalais yu siiw yooyu nga xam ne itam bokkoon nañ ci tooñ gi kenn ki Conakry la mujj faatoo kenn ki àggoon na ci alko bay dem gannaaw kër di ko lekkaat loolu andi na ci histoire andi na ko ki ci des itam mujj na alko am fekk na sëñ Tuubaa njaareem buñ tuddoon seeni tur yu siiw la am na fekk na sëñ Tuubaa njaareem ne ko damaa bëgg ñaar bu ma lii ma tubaab bi faloon ñu fal ko sama doom mu doon ma ak it bëgg a dem Makka sëñ Tuubaa ne ko xaaral ma laaj ko sama borom diir bu gàtt mu ñëw ne ko sama borom nee na ñaar yooyu benn mënu ci am kooku itam alkande jooju ci la mujj kon loolu itam képp koo xam ne tooñ nga yaa ngi tooñ nitug yàlla ak na nga xam ne foofu ñooñu mujj rek fa ngay mujj maanaam waar googu war nañ koo jële ci tukkib géej gi